mbokk yi daal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey nag ñuy yëkkati suñuy kàddu jëmale ko ci notre président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye mu nekk président bi nga xam ne moom lañ fal ci fan yi ci réew mii di réewum Sénégal mu nekk kàddu yoo xam nag mu ñu ko wooyee kàddu yi ndigale waaye kàddu yi ndénkaane lay doon wala kàddu yi labiré muy moom Bassirou Diomaye Faye kat yàlla defal na ko tawfiix mooy bi muy falu fii di réewum Sénégal wax dëgg yàlla kenn mënut a taxaw de maa ko fal ku dul askanu Sénégal ak tànneefu président Ousmane Sonko xam nga fa yi bëri waa na ab président bu fi faloo da ngay dégg ñu naan communauté sàngam ñoo ko fal wala nit sàngam wala kenn fëgg dënn ne maa tax mu falu waaye moom pression yu mel ne wërta mën a ne ci boppam parce que kat bi mu falu fii ci réewum Sénégal ku nekk xam na ne ñëpp la bett même moom ci jàmmum sax yaakaar naa falu gi mu falu bett na ko président Ousmane Sonko mi nga xamante ni si nii moom moo ko xam ba tànnoon ko teg ko ak askanu Sénégal bi nga xam ñoom ñëpp dañoo maase wooteel ko wax dëgg yàlla kenn warta mën a jël pression boobu di ko teg ci boppam kon nag Bassirou Diomaye Faye war nga mën a toog nga liggéey sa réew mi muy réewum Sénégal parce que kat ñi fi nekk ñëpp candidat yi ay doctorat bëri na fi lool ay docteur Abdourahmane Diouf ña nga fa ay Boubacar Camara ña nga fa macha allah ak Aliou Mamadou Dia ay borom xam-xam ñoo fa nekk ñoo xam si kenn nattabliwu ko kon nag buñ la tànnee nga gën cee ni ooy at daanaka boo ñëwee ñu jiitale réew mi réewum Sénégal la ngaa jël nag wax dëgg yàlla sa destin en main nga teg taabal ji li nga xamante ni si nii moom la Sénégalais yi jox mooy nga jàngat ko bu baax a baax confiance bu mu rëy lañ teg ci sa loxo xëy am nañ yaakaar ne doo tas suñu yaakaar waaye nag lu mën a xew te wér te wóor mooy Sénégalais yi dañ laa tànn teg la ci seenum réew kon nag benn pression waru ko woon mën a jël di ko teg ci sa bopp léegi daal li leen sas mooy nga liggéey suñu réew mi réewum Sénégal mooy nga soppi lépp loo xam ne dañu si nekk na fi lu jaadiwut nga soppi ko teg ko ci yoon bu baax takat ñi ngi lay ñaanal yàlla loolu ak ñaan yàlla kii di président Ousmane Sonko seytaane bañ a dox seen diggante parce que ñu rafet nañ jot na bu ngeen àndee lépp loo song di nga ko mën a daan kaddu yooyu daal lañ newoon kaddu yu ndénkaane la ñu fas yéene ko jëmee ci sa jëmm ji nga xam ne si mooy président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaa ngeen jëf